Free Spirit, Armeerou guèj, Ludogatas, Blackout Series, Episode 6. Sant, suñu borom. Tek si nga bal ñu rek, suñu borom. Ndax joytu lañu ci tek, suñu borom. Barangon jeexé, ba fi dara dessa tulé. Ba fi tiss diké fi, bañ fi joggé. Ba fi gal sen, geej ga fess del ak Sénégal, suñu gal. Suñu digin galu rew doy nañu war bi rew ab war amatu fi waral gal ya dem gal ya dik ngelaw bir geej kep gal ya rewul ba legi xale yi ca gal ya geej ji dinangu rek suñu ay xale gal bi kep na bir geej kep yalwanu rewum lemb ba si njit ñeuke hepp kaani ba boyle bu gisatul jeen degatul jayma ba jit nango lepp jebal chinois bi ba do lo chinois bi xamul ndank muy jël ba jël liñu geet dencalon dewen waral boy ran fekke wuñu dewen te kenn mënu len ñaanal souf sedd sen kaw ndax bir geej lañu dewe geej ba ëmb na neew yi nonu lañu démé nonu kon la fa démé amul numu ñaawewul kon bi bato chinois bi rek té lepp yobbu boy lebu gisatul dara marché raflé bi njit jëfé jëf bi ñaaw joju le bobu fekk na mol biir geej gisul dara mbal jëlul xeer yakar tas xol fess gacc téré ko delu loxoy neen mune gaay bi mu léré né ñun dund bu dé gën nañuy dund té ñoo masalé rek jéma égg Barça bobu dañ doon dundé yakar rek wané léron na lén ni Barça lañ jëm mo lén gënona djégé Barça wala Barça geej fal Barça yakar tasna yakar bësna xolam mère yaangi joy xoli fess del ak metit naqar dik rek bañ fe joge xolo rek ni geej ki fesse del ak ndawu rew mi wa bakagn nak bi torox tangé bakagn lepp ndax kañ ndax umpul kenn ni kaña tax kessé kaña tax ñuy tayle geej gi wéccio ko ak neewu doomu rew mi njit japp dekk di reeralaté di fen rek li nak kenn munu sé dekk li ëpp na sétan ci bép dekk wané sétané def na dekk bi ab dekkou sétan kat la yoonu kenn néwul ci dara musiba bu ñew romb abalé benen dik gaay di sétan rek ragal jëflanté ak njit bu ko matul melni ñu tak mo dal dina jafé lèr tak ñak njit yu dëggu bo waral musiba yi ci dëkk bi ba geej gi ben la ci rek wané bëre nañu du fi jeex dëkk bi fo laal mo ngi metti fepp nak jotna sam karange yakar bi fi dess doomi rew bi deggu boko ñuy xex am jom bëgg rewam jog xexal dekkam bi ko dekk bi soxla wé mom mu ñew dik soxla dekk bi war ko won ko ginaaw dekk war kat lolay deug sude nangu nga deug sude nangu ngeen deug sam len sen yakar tek ci sen bakkan sude tay ngeen ci ay tek di lidul jeex yu waral gonay di de ci geej gi ar len sen dekk aral len ko sen bop lolay ar bi teyit sam len sen yakar bala yakar di tas deug ndax lu deug tas